auzu billahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu seetaan si réew mi ak bitim réew ñoo ngi leen nuyu baax te di leen siyaare di jiital si nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xalif général de Mouride di ko ñaanam yàgg lool te ànd ak wér di ñaanal Serigne Moustapha xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ak mboolem kilifa diine yëpp di yëkkati ay kàddu leeral yoo xam ne ñu ngi ko jëlee si suñuy kilifa muy information yoo xam ne ñu ngi koy tudde fii si Guy Mbind tamit wax joo xam ne dara wéeru ci mbokk mi ngeen jàkkaarloo na di Abdoul Aziz yore Guy Mbind TV di kenn si njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye di sëtub Serigne Niane Diop ñuy wax ne Serigne Abdou Khadim Mbacké di xalifa Serigne Abdou Lahad Bara mi génn àdduna feebar bi nga xam ne mooy coronavirus moo ko daaneel ba mu génn àdduna di wax ne wax jooju képp koo xam ne yegsi na si yow moo xam muy image wala son lu mu si mën di doon rek di leen xamal ne wax jooju wérut te amul ndax Serigne Abdou Khadim Mbacké feebar bi yàgg na ci moom lool def naa ak moom ñaar fukki at kon boobu waxuma la coronavirus waaye ay Ebola yu bëree bëri xewagut woon ba mën naa wax ne bi muy toog xilaaf ak Serigne Abdou Lahad Bara ki mu fi wuutu di Serigne Abdou Aziz Mbacké xalifa Serigne Abdou Lahad Bara yàlla na suñu borom yokk leen taas ñu barke bi mu koy wuutu mën naa ne fekkoon na feebar bi daaneel ko ba jamono yi mu toogee xilaafa Serigne Abdou Lahad Bara ba nii mu génnee àdduna mën naa ne ñu bari mën nañoo wax ne teguñu ko bët ndax moom daawut génn këram daawut dem fenn ndax feebaru jabet sonaloon na ko lool ba nga xam ne daawut mënta woon a dem fenn ba nga xam ne mën naa wax ne ñaari tànkam sax bokkoon na si loo xam ne tàqale woon nañ ko ak moom mooy dañoo daggoon ñaari tànkam kon kooku amut fu muy dem kon loolu laa bëggoon a indi si leeral mbokk yi nga xam ne ñi ngi yaatal tey wax loo xam ne dara wóoru leen si dara leeru leen si feebar bi yàgg na si Serigne Abdou Khadim feebar bi def naa ak moom lu man ñaar fukki at nag kenn ko ne xam na ne lu yàgg la ba mën naa wax ne bi muy wuutu Serigne Abdou Aziz Mbacké mi nga xam ne moo nekkoon xalifa Serigne Abdou Lahad Bara feebar bi fekkoon na mu gañe woon ko ndax boobu sax fekkoon na maanaam bi muy toog xalifa Serigne Abdou Lahad Bara fekkoon na feebar bi sonaloon ko lool ba nga xam ne ay tànkam sax mën naa ne nekkut ak moom kon kooku amut fu muy dem wala muy génn te wax mën naa wax ne sax kenn daawu ko fekk këram ndax moom dafa amoon aal joo xam ne dafa nekkoon ci moom wenn tàngoor boo xam ne ñu bari ñemewuñ ko woon ba nga xam ne da daa nekk këram lu du ak njabootam ay doomam daawuñu ko jege te jege sax daaw demee noonu kon kooku buñ demee ba jëmi jamono suñ borom def li ko neex wàccee dogal bi ci moom ñu wax ne dafa amee feebaru coronavirus ngir tuumaal ko kon loolu wax joo xam ne wérul amut tey ñaax sama mbokk yi taskatu xibaar yi nañu bàyyi xel bu baax a baax war ma ji nga xam ne moo am si dëkk bi tey bàyyi xel njabootu borom Tuubaa gi tuuma nag mën naa jëm si ku nekk waaye nag doo demee bay tuumaal ku laal si njabootu Sëñ Tuubaa loolu sa yaram war naa am lu muy yëg te buñ demee ba yëkkati kàddu tuuma amoo si dara loolu leer wala nga dégg ay déggandeem wala maanaam wax egsi si yow nga jàllale ko yaatal ko ndax fi mu toll nii lu fi yaatu lu nekk rek ñun ñoo ko yaatal kon loolu war nañ koy sàmmante bu baax a baax tey bàyyi xel kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha yi nga xam ne doon nañ ko ñaax ay jamono yàggut dara ñu toog si kanam muy wax ñu sàmmanteeg war ma ji nga xam ne mooy war may dëkk bi te li nga xam ne ñu ngi koy jàllale li si ëpp na doon dëgg waaw ndax mën naa ne 100% mënta doon dëgg ci li ñuy jàllale muy taskatu xibaar yi waaye li ci ëpp nay doon dëgg rawatina nag si dëkk bu sell bi ñu nekk di Touba kon daal loolu maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp tey ñaan suñ borom def jàmm ci réew mi tey ñaan feebar bi nga xam ne ñu ngi ko fi dégg suñ borom tàqale ñu moom si jàmm te yàggal fi suñu kilifa yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. abonneel nga activé sa cloche de notification pour nga bañ a raté suñu yeneen vidéo. asalaamaaleykum wa rahmatullah ma bu Mbacké mu Serigne Abdoul Aziz mu Serigne Abdou Lahad Bara maa ngi nuyu mbokk yëpp di am na ndaw lu bëgg a leeral ci mbirum Serigne Abdou Khadim mu Serigne Abdou Lahad Bara ñu wàcc liggéey tey jii ñu ne Covid 19 moom moo ko wàccee. loolu it su ma gis journaliste yu bari bind ko ne ni nga am 85 ans pour may leen Covid 19 yóbbu ko ba pare it Serigne Abdou Khadim amul 85 ans xalifa Serigne Bara di Serigne Moustapha sax amul 85 ans moom 67 ans la amoon feebar bi ko yóbbu nag ku ne xamee na ko ak moom muy suukar jabet la. waaye gis naa ñu bari di bind naan Covid 19 moom moo ko yóbbu may leen loolu du dëgg waaw Matlaboul Fawzeyni hôpital Matlaboul Fawzeyni bi ñu wax ni fi la wàccee liggéey bu fekkee ne ñooñu ñoo wax loolu dara du ci dëgg Serigne Abdou Khadim ku ko xam ne moom ku yàgg quarantaine boppam la ndax ay at a ngi yoo xam ne du n'importe qui mooy dugg këram kon xam nga ni suñ toogee naan Covid 19 moom moo ko yóbbu loolu du dëgg njabootam ñu ngi ci jàmm kenn quarantaine wu leen defuñu leen dara ñu ngi ci jàmm ñu ngi dox seeni soxla kon bu fekkee ni journaliste yi bind li ak bu fekkee ni ministre de la santé fii la décret bi jóge loolu dara du ci dëgg Serigne Abdou Khadim Covid 19 yóbbu ko
li ko yóbbu mooy feebaru boppam boo xam ne ñëpp xamee nañ ko yàgg na ko dal muy jabet maa ngi leer mbokk taalibe yëpp di jógale bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu